yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam keroog ba mu génnee àdduna ba ñu rob ko bokk na ci li jooyloo Anas ndeysaan ay jooy yu metti mooy ba ñu defaree yenent bi ba jébbal ko boromam sayyidatuna Fatima dafa ñëw ci Seydina Anas ibn Malik ndeysaan mu ne Anas ndax gas ngeen kàmb ba mu xóot Anas ne ko waaw mu ne ndax yoor ngeen ci yenent bi Anas ne ko waaw mu ne ndax sotti ngeen suuf ci kawam Anas ne ko waaw mu ne naka la seen xol mun a mayee ngeen tëral yenent bi ci ab kàmb di sotti suuf ci kawam ndeysaan Seydina Anas daal di jooy jooy yu metti yaramam daal di daw Sayyidatuna Fatima moom it li tax mu wax lii mooy njàkkare ak nakkar gi mu am ci won bi ko yenent bi won ginnaaw subhanallah Anas nee na bokk na ci li ma jooyloo ci bis boobu mooy waxi Sayyidatuna Fatima ji allahu akbar bis boobu mu nekkoon bis bu tiis bu metti lool bu diis lool ci jullit ñi ca Medina mooy yenent biñ miinoon yenent biñ xamoon doon ànd ak ñoom lépp lu leen jaaxal mu gindi leen ci lépp lu leen leerul mu leeralal leen doon leen aar doon leen wattu doon leen taxaw ci biir ak ci biti ñi xëy tey yor ko ci biir suuf mbokk Anas nee na bis boobu jooy na waaye Sayyidatuna Fatima moom it jooy na waaye lii la yàlla dogal di dëggal kàddu borom bi kullu nafsin zaiqatul maut waaye liñ ciy jàngee tam mooy segam yenent bi la fi suñu borom bàyyiwul ak njëriñ lim amaloon xeet wi waxuma la keneen kon li fi nekk rek mooy waajal bis boobu nga xam ne mooy bisu dëgg waaye waajal tukki woowu nga xam ne amul dellu si bàyyi ci xel te bu ko sàggane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu